Missirah TV, la scène toute àdduna almaalu walbanuuna ziinatul xayaati dunya alal akuk njaboot ñooy taarub àdduna waaye nag walbaaqiyaatu saalihaatu xayrun inda rabbika thawaaban wa xayrun amala lu baax daal moom moo gën fa yàlla waaye fii ci àdduna daal bokk na ci li fiy ab taar mooy nga am fi alal ak njaboot mbaa nga am lenn ci ñoom muy xéewal gu màgg goo xam ne nag suñ borom daf ko yoral boppam di ko joxeel boppam ni mu ko soobe te loolu moo ko firndeel ci wax ne moom yàlla moom asamaan yi ak suuf si mooy bind itam lu ko soob mooy fekk aw nit woo xam ne wala mooy jël kenn ci ay jaamam may ko mu am ay doom yu jigéen kese nga xam ne doom ju mu am rek jigéen lay doon jël ñenn ci ay jaamam def leen ñuy am ay doom yu góor kese nga xam ne lu ñu am ci doom góor rek lay doon am ñoo xam ne daf leen di booleel ay doom yu góor ak yu jigéen waaye am ñoo xam ne daf leen a def ñoom du ñu am doom loolu suñ boroom a ko waxal boppam ci suuratu shura lillahi mulku samawati wal ard yaxluqu ma yasha ba aaya ba jeex kon lii jaam bu ko xam nit ku ko xam te gis ne suñ borom sédd na ko ci dara war naa xam ne xéewal gu ne la nga war a jàkkaarloo ak moom mooy sant ko ca sëriñ bu mag bi daa waxoon ne ak xéewal boo ci sante yàlla mu sax waaye boo ci santud yàlla mën nga koo ñàkk suñ borom ci boppam waxal boppam ne la in shakartum la azidannakum xéewal gu ma leen defal bu ngeen ma ci sante rek ma dolli ko te kon xéewal la goo xam ne ñaari mbir dajana ci mooy taarub àdduna waaye itam day am suñ borom da ko yor ci loxol boppam di ko sédde ay jaamam nu mu ko soobee nga xam ne kon kum ci boole ci ñam ko sédd rek yow na nga yëg ne xéewal googu mu war nga ko cay sant cant yu rëy rëy na nga ko cay sant nag mooy nga yëg ne ak xéewal la waaye xéewal gu ànd ak responsabilité la ca di ak xéewul ak la ca di xéewal nga fexe ba mën koo xéewloo la cay responsabilité nga fexe ba mën a wàccoog moom loolu lépp nag day tënku rek ci nga fexe ba mu amal la njariñ fii ci àdduna amal la njariñ ci àllaaxira waaye sax du yem ci amal la njariñ yow mii waajuram waaye mu amal njariñ nit ñépp fii ci àdduna ak ci àllaaxira ndax suñ borom moo digle ne yéen jullit ñi na ngeen fexe ba fegal seen bopp sawara te fegal ko seenu njaboot sawara woowee nga xam ne lañ koy xambe ay nit lay doon ak i doj kon ni ngay mën a def ba sant ci sa borom wala ni nga ciy sante sa borom mooy nga fexe ba yar ko kon yar boobu day doon xàq joo xam ne daf laay war yow way jur wi nga war koo defal sa doom ji nga xam ne moom la yàlla jox yonent bi sallallahu alayhi wa sallam am na ku mu doon waxal ne ko wa inna li waladika alayka xaq sa doom yi am nañu xaq yoo leen ameel yoo xam ne yaa leen ko war a defal te ba ci jiitu mooy nga yar ko mën nañu sax mooy yar ko rek ndax xam nañ ne ab yar mooy li gën ci li waajur mën a defal doomam loo mën a fàggu ci àdduna bàyyi ko fi ngir sa njaboot nga fexe ba yar leen ba ñu mel nañ war a mel nga bàyyi leen fi moo ko gën yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko wax ne benn waajur mayul doomam may gu gën yar ko yar bu rafet benn waajur mayul doomam may gu gën yar ko yar bu rafet nga xam ne kon loo ko mën a faggul loo ko mën a may loo ko mën a defal ci àdduna te yaroo ko yar bu baax bi dëppook ni ko suñ borom santaane xamal ne wàcc nga la nga doon def ñu bari gis nañ ñoo xam ne seen waajur day sonn fu ne mu dugg fa lu ne mu dugg ca di kër-këri ba bàyyi fi lu bari waaye fàtte na njaboot yi tegu leen ci aw yoon bañ fa jógee lañ fa bàyyi woon lépp ñu yàqu ko ci yir bu gàtt gàtt kon loolu mooy gën a firndeel ne loo defal sa doom ci àdduna lu dul nga yar ko yar bu rafet rek nga yar ko yar bu rafet moo ko gën yar sa doom yar bu rafet mooy warugar wi gën a màgg wi nga xam ne ku fexe ba wàccoog moom da nga jariñu àddina ak alaxira waaye ku wuute ak moom
dana gis la muy wàññi fii ci àdduna ak ci àllaaxira yar boobu nag yaa ngi koy tàmbulee ci laata muy gane àdduna ca ba ngay wut soxna nga fexe ba wute soxna foo xam ne jàpp nga ne boo ci amee doom ja du naqaree yar nga wute soxna foo xam ne jàpp nga ne boo ca amee njaboot ga du naqaree yar te mooy ñoo xam ne rek miin nañ leen wala jorte nañ leen ak mbaax ak jikko yu rafet yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam daf doon tawjih wala daf doon orienté képp ku bëgg a wuti soxna mu ne la booy wut soxna na nga xam ne jigéen de mënees na koo takk ngir ñeenti mbir mënees na koo takk ngir alalam mënees na koo takk ngiru askanam mënees na koo takk ngiru taaram waaye mënees na koo takk ngir diineem te maa ngi lay dénk nag na nga tànn borom diine ja ndax boo ko defee day da nga gis la muy jariñ waaye boo ko fi bàyyee itam ngir takk ko ngir benn ci ñett yee mën naa am bis ñëw la nga ca taamu woon ba tax nga jëloon ko loola jeex boobaa nag seenu ànd mën naa naqari yar sa doom dafa am njariñ fii ci àdduna ak ci alaxira bu dee ci fii ci àdduna moom ñu ñëpp gis nañ ko ya teg def sa doom mu mel ni mu war a mel doon ku baax doon kuy topp yàlla di topp ay waajuram doon kuy rafetal ci digganteem ak boromam digganteem ak ay moroomam loolu lépp nit ka mi ngi ko mën a amee ci ñu yar ko yar bu baax jaarale ko fañ ko war a jaarale njariñam ci àllaaxira itam buñ ci waxoon lenn rek ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam li mu wax ne nit ki bu génnee àdduna mën a tuta am jëf yu baax yu ko fa fekk lu dul ñett mbir yooyu mu boole ca doom ju baax ju koy ñaanal loola kenn ku ne xam na ne kon njariñ la ca àllaaxira waaye yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxaatoon na ne yàlla dana yëkkatil ab jaamam ay darajaam ca biir àjjana ba jaam bi di ca jaaxle ne ko man lii fu ma ko jëlee mu ne ko lii de yaa ngi ko amee ci sa doom joo xam ne moo la ko doon sàkkul moo la doon ñaanal ak njëggal ca fële ci àdduna kon day mel ne rawatina nag bu fekkee ne da nga koo jàngal alquran ba mu man ko wala ba mu xam ci dara di ko jàng di la ci ñaanal loolu moom lu ni toll amul fenn ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ku fexe ba jàngal doomam alquran mu xam ko te di ko jëfee bu ëllëgee yowmal xiyaamati suñ borom dana ko solal koddaay lu rafet a rafet bu laajee ne lan moo tax ñu solal ma lii ñu ne ko xanaa sa doom ja nga xam ne moo doon jàng alquran ci àdduna waaye ñàkk koo yar itam am na sikk am na gaaf fii ci àdduna ak ci àllaaxira ndax ñàkk a yar sa doom ku ko def ba mu doon koo xam ne xamut àqi wayjur yow mi nga xam ne yow la ko yàlla jaarale mu ñëw àdduna xamut lim war a sëq ak yow xamut fi mu la war a teg xamut ni mu la war a jàppe boobaa loola rek doyoon na sëkk gaaf du am kersa du am jikko yu baax du xam yoon wu baax du xam dara lu dul bànnee xam bu muy topp ak i bëgg-bëggam yoo xam ne nu mën a fexe ba am ko da koy def ak doonte sax da koy jaarale ci yoon yoo xam ne yàlla daf koy tere loolu lépp la cay mën a yóbbi nit ki mooy ñàkk koo yar ak ñàkk koo jàngal te bu demee ba àllaaxira nag bu ngeen demee ba àllaaxira moom mi yarutoon doomam ak doom ja moom waajur wi de moom suñ borom dana ko taxawal laaj ko suñ borom nee na waqifuhum innahum mas'uluun képp koo xam ne amoon nga responsabilité ci mbir te wàccoo woo ak moom boo demee ba xam suñ borom dana taxawal laaj la lu tax doom ji dana ñëw ne suñu borom kii kat li ko waroon ci man defu ko te damay fay te boobaa yi da ngay taxaw fay ko rek foofu moom suñ borom day atte rek kenn ku nekk lam war a atte ci yow mu atte ko ci yow kon ñàkk a teg njaboot gi ci aw yoon am na lor am na gaaf fii ci àdduna waaye fële ca àllaaxira yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na doy na sëkk nit ki bakkaar mu sànq ak njabootam maanaam mu ñàkk yar ak njabootam ñàkk leen teg ci aw yoon ba ñu doon nit ñu sànku fii ci àdduna kon loolu bokk yi dañ ci xame ne yar njaboot yi ak sonn ci ñoom bokk na ci li mën a jural nit ki tuyaaba ju rëy rëy fii ci àdduna ak ci àllaaxira bokk na ci li nga xam ne nit ku am xel ku ne moom nga war a jiital ci mboolem mbir yépp ngir li ci aju lépp ci ak yéwén akuk baax ñeel njaboot gi waaye ñeel askan wi ci seenu dundin ak seenu nekkin waaye ñu xam ne itam yar ci bii jamono moom lu jafe-jafe la
lu jafe-jafe la ngir ni mu demee ngir xale yi nit ñi teel a yewwoo nit ñi teel a xamee mbir yi waaye itam ni ñuy waxee nit ñi gaaw a màgge nga xam ne boo xawee sàggan tuuti rek xale bi daal di doon magum jëmm taxaw sa kanam lu bare bari duutoo ko man ci moom lu bare bari duutoo ko mën a def loo kon lu jafe la ci jamono ji waaye itam mbir mu nekk kat ak mbaaxam wala valeur am ña ngi koy gën a xamee ca waxtu wa nga xam ne ca la jafee kon lu mu jafe-jafe rek waajur wu nekk na fexe ba def ci yitte fexe ba wàccoog moom def ci kem kàttanam fexe ba li ko ci war ci digganteem ak boromam mu def ko ci waaye itam ku koy def itam mu xam ne moom da daa war a sabablu yàllaa ko sant yàllaa ko jox responsabilité fexe ba njaboot gi jaar ci aw yoon waaye nag seenu njub ak seenu aw ci yoon ci loxo suñu borom subhanahu wa taala la nekk nga xam ne kon moom day def li ko ci war ci jubbanti li ko ci war ci jàngal li ko ci war ci yar li ci des nag mu bàyyi ko ci loxoy borom bi nu mu ko melal nag mu xam ne moom wàcc na def na waru garam waaye kuy bëgg a yar sa njaboot itam dana baax nga jéem ko orienté ci yii ba ci njëkk mooy nga fexe ba mu am pas-pas gëm yàlla gëm gu wóor boo xam ne du bokkaale yàlla ak dara du foowee mbirum suñ borom du foowee mbirum diine wala mbir daal moo xam ne suñ borom daf ko santaane loolu dafa bokk ci li Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam gënoon di sonn di fexe ba gone yu ndaw yi muy jëmbat ci ñoom ngëm yàlla ak wóolu yàlla ak doyloo yàlla mos nañ ko fee waxtaane xale boobu nga xam ne dafa tolloon ca ba mooy wax ak moom dafa tolloon ci juróom-ñeenti at mu naa ko maa ngi lay dénk yow xale bi na ngay bàyyi xel yàlla ndax boo dee bàyyi xel yàlla day foo jublu fekk fa sa borom na ngay bàyyi xel yàlla boo dee bàyyi xel sa borom loo dugg sa borom la ciy génne di ko dénk ndénkaan yoo xam ne day saxal ci moom ak wóolu ak ngëm ak doyloo suñ borom subhanahu wa taala kon da ngay fexe ba xale bi gëm ak ngëm yàlla nekk ci xolam akuk wóolu yàlla akuk doyloo waaye itam nga fexe ba tàmmal ko jaamu yàlla booy dem ca jàkka ji ngàbbu ci loxoom mu yóbbaale ko booy dem ci lépp lu baax booy julli ci sa kër mu ñëw taxaw di la xool ak di bu mënee ànd ak yow sax mu ànd ak yow loolu ngir nga fexe ba mën koo tàmmal ak jaamu yàlla ci lay bokk Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daa wax ne na ngeen digal seen doom yi ci ñuy julli bu ñu amee juróom-ñaari at na ngeen digal seeni doom ci ñuy julli bu ñu amee juróom-ñaari at bu ñu amee ba am fukki at bu ñu nanguutu julli na ngeen leen caw na ngeen leen duma te na ngeen tàqale itam fi ñuy tëdd bu ñu demee ba am fukki at kon loolu lay tegtale ne fexe ba xale bi teel a tàmm jaamu yàlla bokk na ci li nga xam ne dañ ko cee war a orienté dañ ko cee war a yar waaye fexe ba mu am royukaay waaye royukaay bu baax fexe ba mu am royukaay ba noppi doon royukaay bu baax te ka cay njëkk nag mooy yow mi nga xam ne yaay wayjur yi wala yaay kilifa gi wala yow lañ ko jox nga di ko yar nga fexe ba mat royukaay ci moom muy gis ci yow waxtu wu nekk lu baax lu muy roy ci yow te waxtu wu nekk lépp luy ab safaan bu mu ko gis ci yow nit ki mënta di def dara ba noppi di ko tere ak njabootam loolu nag xel sax nangu ko lépp loo bëgg sa njaboot bañ ne mel yow fexeel ba yow ci sa bopp bul ni mel lépp loo bëgg mu tàmm ko di ko def fexeel ba di ko def ci kanamam waxtu wu nekk loolu moom yàlla moo mooñaale doomu aadama rawatina gone noonu kim nekkal moom lu muy gis rek day jàpp ne loolu moom mooy yoon wi lu muy war di def la waxtu wu nekk loolu moo taxoon benn waykat di wax ne ida kaana rabbul bayti bi duffi daariban fa chimatu ahli bayti kullihimu raqs mu ne borom kër gi daal nu mu mel noonu la njaboot gi di mel bu dee tëggkatub sabar njaboot gi dañuy doon ay fecckat sabar bu dee ku baax it njaboot gi doon ñu baax topp ko ca ak it nag nga di leen ngay ñaan yàlla ak njub ñeel sa njaboot ngay ñaan yàlla ak njub ñeel sa njaboot lu ci baax la mag ñëpp dañ ko daan def suñu maam Ibrahima mi ngi wax rabbi habli min as-salihin sayyiduna Ibrahima alayhi salaam da daan ñaan boromam rabbi ij'alni muqima as-salati wa min dhurriyyati lu mu daan ñaan ci lu baax rek li ci ëpp da ciy boole ak njabootam gis nañ yonente yàlla Zakariya mu naan boromam fa habli min ladunka waliyan yarithuni wa yarithu min ali yaqub gaa yu baax yi nga xam ne ñoom la suñu borom doon tagg tudde leen ibadur rahman gis nañ ci seen ñaan ya yàlla di wax ne ñoom dañuy wax naan rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyatina qurrata a'yun gis nañ sëriñ bu mag bi di ñaan boromam wa hab lana dhurriyatan tudimu al amal as-saliha ya qadim dhurriyatan tayyibatan tujaddidu nahja an-nabiy al-mustafa tajtahidu kon di ñaan yàlla sag njaboot doon njaboot gu baax gu tege ci aw yoon bokk na ci li lay dimbale ci nga mën leen a teg ci aw yoon
biñ koy tëje mooy nga fexe ba tànnal leen ay àndandoo ñi ñuy àndal boo jëlee sa doom di def ci moom li nga war a def ci moom ci ab yar ak jàngal ak jubbanti ba noppi bàyyi ko muy ànd ak ñoo xam ne meluñ noona te fekk sa doom ñorug man leen a xëcc ñoom waaye moom mën nañ koo xëcc bu boobaa mën naa am li nga doon def lépp day mujj yàqu kon fexe ba ñu am àndandoo waaye àndandoo yu baax yoo xam ne dañuy bokk ab jëmukaay bokk ay bëgg-bëgg loolu dana la dimbali ci sa njaboot melokaan wi nga xam ne noonu la war a mel yàlla ñu yàlla defal ndimbal ak tawfiq yàlla ñu yàlla defal jàmm te def ko ci réewu jullit yëpp yàlla ñu yàlla barkeelu suñu yëngutu yëpp yàlla ñu yàlla jéggal suñuy bakkaar te jéggal mboolem jullit ñëpp ak fu ñu mën a nekk amin. Missirah TV, la chaîne toute actualité culturelle et religieuse.